Moustapha waaye jërëjëfati sëñ Jili Dramé alaaji maam Thierno noo ngi lay siyaar baax Mbàkke jotaay bi day daan na couleur waaye couleuraat nga ko jàpp nañ ne jëmmi sëñ Muntaxa fi ñëw Mbàkke boo demee ne ko murit yi nee nan jaayantewaat nanoog moom dolli koo jox sunu bopp àddina ak alaaxira ci barab bii Mbàkke sëñ Muntaxa ne ko ginnaaw bu nu ko ñaanalee wax nañ la sëñ Musaa ko waxoon nun tuxu nañ sunu këri bàyyi gàddaay def ko ngën gi bàyyi Tuubaa di kër Bàmbaa di waay nanu sarax rek naatal xarnu bi Mbàkke xeex bu mës a am ci àddina yaanuy moom rek ko waral maa leen di moom moo ko waral ndax kenn ku bëgg ko la moom amul Kajoor bi mu bëggee moom Bawal sax Bawal daa lànk nu xeex guerre mondiale Allemagne moo bëggoon a moom France bañ ñu xeex xeex yi ci àddina bi coow lu bari lépp kii daa bëgg a yilif kii rek kii lànk kon kenn ku bëgg ko la moom amul bari na ñoo xam ni notoon seen maama tax bu nu ñaanoon soxna fenn sax dañ naan leen ci askanu njaam nga bokk ndax moom nit moom la day wàññi valeur jenn jëm rek mës a jóg ñépp ne ko nag yaa nuy moom te Mbàkke comme ci nangu ba nangu laa moom ba nangu ko nga gëne ko kam moomul ku nu ma sa moom sa personnalité wàcc sëriñ bi moo lay moom sa personnalité yéeg ba nga moomee da ngay wëlbati ko di moomee keroog ba moomee sëñ Daaru Asan Njaay ku sant Njaay bëgg nga di sëñ Daaru Asan sëñ Masamba Jóob Saam ne ko moom ma ku sant Jóob bëgg di sëñ Daaru sëñ Masamba Jóob mu moom Seex Ibrahima Fall gar mi yépp mujj raamal ko dekkal nga julli juróom ba ceddo yaa ngi jàpp óom fetaloo ban amit góom lislaam nga moome xarnu bi Mbàkke du ma yàgg ci micro bi damay dugal sëñ imam Ndour mi rek waaye fii bu ma fi taxawee sama xel dem na Mbàkke ci koo xam ni ab plongeur la woon ñu koy wax commandant Joseph Cousteau rapport bi mu defoon fii ci Gabon man Alaaji Mbàkke yu moo ma ko jox fekk ma ñëw fi 2019 ànd ak yow ak sëñ Xaadim mu baax moomu ñu fekk sëñ Seexuna maa ngi siyaar ñëpp kilifa yi sëñ Maam Daam tey bég nan tey sagu nan sëñ Fàllu Buso tey bég nan barke Seexul Xaadim tey yëkkatiwaat ngeen tubaab bi ba ci kaw dóor ci suuf joggi ci doxam tey bi ngeen awee ci mbedd yi am na ñuñ fi indi woon seeni maam mënuñoo jaar ci mbedd yi ndax amatuñu tubaab bi li mu bëggoon bu amoon ci sëñ Basiiru la doomi sëñ Tuubaa di yem tubaab bi indi woon fii sëñ Tuubaa li mu bëggoon bu doon dafa esegul sëñ Murtadaa du am sëriñ Abdoulaat du am sëñ Abdoulaay borom dër bi du am soxna May du am ci doomi sëñ Tuubaa la sëñ Basiiru ci lay yem Cousteau ab hollandais la daan plongé ci géej gi mujj gi muy gis ay kéemaan bu gisee benn xor ci géej gi foto ko su ko fotoo day dem ci foire yi gën a mag di ko jaay ba yàgg mu gis ne jàng na ne géej moo maam li ëpp ci la ne te gis na ko bi mu mujjee plongé géeju Égypte ci la dégg nodd ci biir géej gi looloo ko tuubloo mu ne kon lii dëgg la
nga xam ne plongé na ñaari fan costaud moomu nag moo wax ne géeju Gabon gii 1995 la gujj plongé ginnaaw bi la làqu mu ne je me rendre mon bateau pour l'explorer la mer du Gabon mais j'ai vu les merveilles sur la mer du Gabon nee na gis na fi kéemaan yoo xam ne mënu ko wax gis na fi it benn drago serpent boo xam ne bi mu duggee ci biir mi ngi garder benn bateau boo xam ne ay portugais ñoo ko moom loolu xajul fii sax Mbàkke waaye li ma bëgg a tënk mooy costaud moomu bi mu génnee daa xamutoon sëñ Saliou waaye Jean Paul II la bind lettre ak président dëkk bi Omar Bongo ak Jacques Chirac mi nga xam ne mooy président France wax leen li mu gis waaye boobu bu xamoon li xew ca Serigne Saliou lay dem ndax kéemaan dëgg-dëgg mooy fii mooy cummikaayu Iblis sëriñ bi nag Iblis foo mës a fekk ñu ne daane na fa nit ndawam la fa yóbbu sëñ Tuubaa ko fekk ci cummikaayam daan ko jël bu rëy te dootu jóg asalaamaaleykum nan leen màggali wasalaam. waaw kay mbokki taalibe yi kon nag ñu présenté leen kii def waxtaan wi muy imam Mouhamadou Ndour moom mi nga xam ne boobu ba léegi ñoo ànd liggéeyu commission culturelle bi ci daaw ba ren mu am ci ay taxawaayu am solo ànd koog suñu jàmbaar ji sëriñ Abdoulahi Kébé ak mbooleem borom xam-xam yi sëriñ Fadilou Bousso Tamba sëriñ Baye Dame Mbaye waaye nag damay taxaw foofu ndax ñoom kilifa yooyu ñu àndal liggéey bi waxtu wu ne guddeeg bëccëg suba ngoon Cheikh Modou Fadel Bousso Tamba mii kat 3 heures du matin sax dañuy waxtaan ci lu jëm ci liggéey bi ngir mu jog Baye Dame Mbaye it noonu waaye suñ jàmbaar yi ñu àndal liggéey bi muy sëriñ Abdoulahi Kébé ak sëriñ imam Ndour mii ak sëriñ imam Massayer Fall mi nga xam ne mooy kilifa ak bërëb bi boobu ba léegi sonnuñu tàyyiwuñu waxtu wu ne suba ngoon guddeeg bëccëg ñi ngi nekk di dajee fii Montagne Sainte ànd ko suñ jëwriñ ji sëriñ ma Samba Gueye mi nga xam ne mooy jëwriñu commission culturelle bi fii ci dëkk bi ak mbooleem banqaas yi nekk ci commission culturelle bi te buñ ci tuddee ñiy jàng alxuraan Baye Thierno Diop tudd si ñiy jàng xasida sëriñ Basirou Fall sëriñ Modou Diouf tudd si tamit ñi nga xam ne ñooy coordonné réunion bi buñ ci tuddee sëriñ Touba Ndiaye ak sëriñ Fallou Sarr ak sëriñ Xaasim Sarr jàmbaar ji sëriñ Ousmane Cissé sëriñ Alhaji Bey ak mbooleem commission culturelle bi kon nag ñi ngi ubbil imam Ndour mi nga xam ne boobu ba léegi taxawaayu am solo la ci taxaw mu war a waxtaanee xasida gu ñu naan ala ayni ni